salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar neen baalu xaq ñaan borom subhanahu wa taala boo leen jëggal xadiisu tey bi dafay wax an Anas ibni Malik radiallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yuminu ahadukum xatta yuxiba li axiihi maa yuxiba li nafsih rawahu albuxaari wa muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax yo nettali di Anas ibni Malik radiallahu anhu wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam kenn du gëm ci yéen julliti fi leeg demul ba li mu bëggal boppam la bëggal moroomam. hadis bi Buxaari ak Muslim moo ko solo. su ko defee li ñu yonent bi bëgg jàngal sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu gëm-gëm bala muy doon gëm-gëm bu wér dëggantaan mooy foog ñu dem ba lépp lu ñu bëggal suñu bopp ñu bëggal ko suñu moroomu jullit. bëgg a dugg aljanna nga yéene ko dugg aljanna, bëgg nga xam-xam sa moroom mi nga yéene ko xam-xam, nga bëgg nga wërsëg bu lew sa morom mi nga yéene ko wërsëg, bëgg nga wér-gu-yaram sa morom mi nga yéene ko wér-gu-yaram, bëgg nga gudd fan sa morom mi nga yéene ko gudd fan. bu ko defee loola bu dee doxee noonu day dem ba soxor dootul am ci yow. waaw nit ñi li ñuy tardeel mooy coxor, surtout Afrique. moo tax dañuy coow waaye duñu mës a avancer fekk demuñu ba dindi di lijjanti suñu moroom tey lijjanti suñu bopp fekk tolluñu foofu. nit nag bu dee lijjanti moroom te di lijjantiwul boppam tardement foofu la tàmbale. bokk na ci yi koy waral mooy chômer, nit ku xëy du def dara. loolu bokk na ci ndax day am jot, xel mi day xalaat rek day tourner souvent lu bare loolu la war a njëkk a xeex ci moom. toujours bu naree lijjanti kenn ne lijjanti boppam. loolu bokk na ci liy dindi coxor ci nit. bu ko defee moom lépp lu mu am rek yéene na ko moroomu jullitam, mbokkam bi, xaritam bi, dëkkandoom bi yëpp day yéene ñu yokk ñu avancé. loolu da koy yokk. kooku foo ko fekk du taxaw, ay mbiram day dox parce que xol bi dafa set. bu jaamoo yàlla koy nangu, lu mu laal yàlla def ci barke, lu mu yëngatu yàlla def ci barke. loolu nag bu ñu tollee foofu société bi pour mu jag day yomb. boobaa dootul jar sax ñu teg suñu kanam koo xam ne moo ñu jiite, ndax lépp day doon benn, lépp day yomb tabarakallah. ba tax na nit bu dee bañ nit bokk na ci nay entraîné boppam, muy poser question boppam, lu tax diw mi ma bañ ko. surtout bu dee jullit la day poser question, lu tax kii ma bañ ko, lu mu ma def, lan la ma wax. bu fekkee ne daf ko coxare nay toog di poser question boppam, lu tax ma soxare kii. ndax amam bi day tax ma dee dem safara, wala day tax ma manqué, wala day tax ma wàññeeku. bu dee poser question boppam di xalaat di dellu ci loola dana ko dimbali moo xam ne moom kat dara topp ko lu dul bakken. waaw loolu bokk na dañ ci entraîné suñu bopp ba mu deñ, ndax bakken moo ñu yóbbee lu bari ñu coxare nit wala ñu bañ nit te mënuñu maanaam justifier li tax loola ko li cause bi lan la amul. bakken rek la. foofu ngay xeexa nag ba loola dañ ñi ngay dem nag ba dootoo bañ kenn nag da ngay bëgg ñëpp yéene ñëpp jàmm. bu ko defee yàlla moo lay aar, dara du mën a dal sa kaw. yan yàlla boole ñu dimbali te jubal ñu incha allah. aqulu qawli hada wa astaghfirullah al azim li wa lakum. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.